original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay original. kii kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp. lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Nar Fall mu ngi leen nuyu di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloowaat ak yéen mbokk yi ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm leen xaareen aljana ñu tawat yàlla fëgg seen bopp ñu ci ab féeti ginnaaw yàlla suñu borom génnee bañ del soir suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne nee leen actualité làmb ne dinañ fa dugg waxtaane ko waaye mbokk yi ku ne xam nañ le 27 juillet incha allah benn xew-xew moo am muy lan journée bi nga xamante ni Baol production moo ko woote di ci féete li nga xamante ni mooy 20 ans de carrière am moo war a am le 27 juillet fële ci arène nationale grand combat war a dox ci diggante Mbaye Guy gi ak Moussa Ndoye bu yaraax waaye spécial bi ku ne xam nañ diggante Cheikh Super Jamono la ak armée bu ngéwél mbokk yi ma waral ñëw tey Géejawaay écurie Mor Fadam fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Super Jamono lan la fas yéene ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy armée bu ngéwél ak lan lay waajal ak nan la gisee ki nga xamante ni mooy adversaire am ku ne gis na keroog seen face to face ñoom ñaar yombul ku nekk wax nga jox sa morom duñ def nag du bàyyi ko mu nuyoo di dugg ak moom ci waxtaan bi Cheikh nuyu nañ la ziar la. bisimilah rahmaani rahim bisimilah rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli suñu bi di sant suñu ñaari waajur bu baax di ñaanal sama pap Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fu mu jóge di ñaanal sama pap Baydi Sey aussi fa mu nekk gënal ko fu mu jóge ak mboolem jullit yi ñu fa fekk. di ko ñaanal Pape Sakha Dior si école bi la nekkoon di ko ñaanal sama benn mag Baye Gueye di ko ñaanal aussi Alaaji Diop mi nga xam ne sama rakk la maag moom ñoo nekkoon Maroc di ko ñaanal sama benn mag bu ma jàkkaaroo kër Njole Faye nga xam ne sama fan si club la nekkoon sama mag la sama lépp la Njole maa ngi koy ñaanal ñoom ñëpp daal yal na la suñu borom xare àjjana di wax ñi nekk si lalu hôpital yi yàlla leen suñu borom yëkkati si jàmm ak salaam ñi nga xamante ne dañoo nekk si kaso bi aussi suñu borom génne leen si jàmm ak salaam ñi nga xam ne dañoo am soxla mu too faju yàlla leen suñu borom fajal seeni soxla xam nga waaw di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg waaw ndax lépp Sénégal la waaw di nuyu sama waa équipe bu baax a baax a baax a baax a baax waaw di ñaanal suñu coach yi yàlla defal leen jàmm parce que ñii amuñu seen fay daal kon ni ma koy waxee chaque jour waaw ñun suñuy bàyyi suñuy papa ñu ngi leen bàyyi suñu kër mais ñii saa yu seen kër jotee ñoom ñoo fiy njëkk kon ñoom amuñu seen fay su mel ni coach Super Mao xam nga Amady 50 Cent Serigne Ndaw xam nga douanier ambulance xam nga picc Ramatu mooy Serigne Ndaw xam nga Ablaye Bab Mal numéro 2 Lay Gunaas xam nga kii Mbiita xam nga Père Gora Fall xam nga coach yëpp daal waaw staff bi yëpp 50 Cent xam nga ñëpp daal su ma limee damay juum waa école Mor Fadam parce que sama papa présipaté xam nga ak Baye Dame xam nga waaw di ñaanal ñëpp daal di nuyu sama grand yi nga xam ne depuis combat ba léegi ñu ngi may ñaax yokk ma courage te dinaa feebar 1 mois billaahi duñ ma may dara di ma yee ku si mel ni sama papa sama mag ama seen xam nga wallaahi daf may conseillé ba damay toog sama gàlle sax barke alxuraanu karim xoolal su làmb jeexee damay bëgg jug lu dul dem rayante ji waaw xam nga ay Cheikh Kayma fii ay 50 Cent xam nga picc Ramatu xam nga gars yi xam nga Bada xam nga mbër yëpp daal su ma limee damay juum ay ñang baalo gars yi yëpp tout xam nga waaw Tyson mbër yëpp Mbaytin Pambaay ñëpp daal waaw di nuyu waa école bi daal mention spéciale école di Mor Fadam di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax di ko ñaanal gudd fan di nuyu aussi sama soxna bu baax ak waa famem ku su mel ni sama yaay xàlla xam nga suma nijaay kii Pambaay xam nga waa Jurbel xam nga
waa Diourbel non damay nuyoo rek xam nga waa Diourbel xam nga ñëpp daal suma yaay maa ngi koy sant di ko gërëm aw ma fayam. macha allah am na solo ñu fekk la ci équipe bi nga nekk ci sa bopp mel ni yaa ngi waajal sa combat sa diggante ki nga xamante ni mooy armée bu ngewel foo toll ci wàccaay. waaw kon ni ko sama papa waxee Serigne Ndaw ak Eumeu Sène rek ñun pare nañ bu yàgg lii nii sax mënoon a ñàkk mais lii dafa nekk loo xamante ne amaana xam nga promoteur bi bu soxlaa ak yéen ngeen soxla waaw day am quoi mais combat bi du combat ay communication wala nekk si média yi di def combat bi la 27 la xam nga ñëw wane fula ak fayda ak jom la quoi lii yëpp amaana mën na ñàkk combat bu nekkoon suba man samay papa samay coach samay grand nee nañ pare naa damay dem bëri ji ñëw wane fula fayda daan avec la manière parce que sama bët du armé quoi waaw non laa ma ñu boole champion la ndaanaan la moo ëpp doole moom na jël mais bu jour làmb jaa naa ko wala doole day bëre mais xel day bëre. tey adversaire bi xam nga ko armée bu ngewel. bu baax a baax yàgg nañoo daje tournoi daje nañ tournoi yéen man ak moom bëriwul ak man daa ñëw ne daf may te ñaanu ma ko ma ne ko lu tax nga may mu ne ma xam nga rek damaa gis nga nekk si groupe làmb yi te amoo problème ak loolu bëgguma si débat sax wallaahi. lan nga gisoon ni moo tax nga jàpp ni moo tax mu bëggoon laa may yow. parce que foofu bëri naa fa ku ne maag Bébé Diène bëri nañ fa 2 jours mais maag moom kenn daanul bëri naa fa ñëw naa fa ñetti yoon tournoi amaana du ma ne daf maa bàyyi xel amaana daf maa yéene jàmm wala bëgg ma rek waaw xam nga nit ki mën nga ko gis isime ko la ñuy wax isime xam nga loolu la rek mais tamit jour boobu ba mu ko bañee tamit daa dem si table bi ñu xaajale ñu après général bi nekkoon fii général mooy bi ñu nekkoon si école moom moo ko daan premier tour lamb ji man maa dem ba demi final lébuy toj lamb ji. macha allah am na solo ngeen yàgg a daje tournoi ngay bëre fii muy bëre fee tey yan qualité nga xam ci ki nga xamante ne mooy sa adversaire di armée bu ngewel yoo xamante ne yaa ngi koy bàyyi. non man awma lu may bàyyi xel si moom en tout cas champion la ndaanaan la mbër kaamil la bu simee ko nga ne doo laa ci ana mbër ma mais en tout cas man li ma ñor mooy arbitre sifflé li nga xamante ne moom laa liggéey moom lépp lu mu sentir si boppam ba jàpp ne moom moo ëpp doole ba jàpp ne moom moo ëpp doole wala moo ma daaka bëre bu yeboo mu xam ne sentir naa lu raw loolu ba xam ne maa ko ëpp doole ba xam ne maa ko daaka bëre ay doole nag du ma nekk di ko wax ndax fii ku am doole yàllaa la ëpp doole mais xam naa ne bu arbitre sifflé bu ñëwee runkum daje dina rëccu li mu doon jëlee seex bu baax. wax nga ko léegi daje ngeen tournoi am loo xamante ni dox na seen diggante ba bërewu leen mu bëgg laa may mais keroog dañoo gis yéen ñaar ci face to face bi mayantewu leen dara même après face to face bi sax am na lu fa xew lan la dafa am règlement de compte ci diggante bi wala qu'est-ce qu'il y a. non du règlement de compte sax waaw amaana làmb la rek xam nga dañoo ñëwoon pour jaay suñu signature waaw moom dafa am koo xamante ne moo ko rof tàngoor moo tax mu jël combat bi mais dama ne ko kooku noonu musuma daan contact li may wax laaxatuuma si quoi xam nga boo nee exemple dëkk nangam day mel ni dara la xam nga ba ma waxee loolu sax bi ma ñibbisee sama grand Eumeu Sène xam nga ay ñoom picc ramatu Serigne Daw dañ ma woo ne ma bul waxati loolu xam nga yenn saa yi deretu xale moo lay jàpp quoi waaw mais loolu amul sens parce que maa kooku noonu bëréew ñu moo kooku bëréew ñu maa ngi moomay des si biir géew bi waaw loolu noonu amaana juum la quoi mais nag loolu du dara parce que damaa wax li nga xamante ne moo nekk dëgg rek waaw mais lamb la rek victoire bi su ma ko amee génnul Sénégal c'est incha allah maa koy am ndax fi ma teg suma bët moo dëgg yàlla combat bi jàpp naa ne mooy suma premier combat gaynde parce que alxuraanu karim lii la jàpp mooy sa premier combat lan la adversaire bi la wala doyee bis bi la wala lan. non bis bu ma respecté la bis bu ma fonk la mais bu may bëree bu arbitre sifflé damay jàpp ne maa ngi contact fii xam lu tax damay jàpp ne maa ngi contact xam naa li nekk si man quoi man xam naa li nekk si man mais bis bi dama ko respecté ndax damaa am benn retard si làmb 2 fois yi ma dem Maroc dama fa am retard quoi te Cheikh Super Diamono lañ ko xamoon ñëw jàpp bëre daan mais boo xoolee maag Boy Seye dama blessé xam nga maag Brise de Mer ma ñëw donte entraîné naa mais li ma indi noonu du yoon su may supporter mere ma man damaa bëre ba pare jox ma victoire ma am lu ma métti waaw ma xam ne jox nañ ma victoire mais man lii nii du yoon si man quoi man waruma ñëw di nekk di yàgg ak kooku wala ma ñëw di def ay action muy yéex kooku du man quoi waaw mais sant naa yàlla bi nga xam ne ñii nii tee nañ ma defaraat ma ba man may sentir sama bopp quoi. yaa ngi sant par rapport ak Cheikh Super Diamono bu ñëwoon contre Brise de Mer. waaw yow fekk nga ma simeeku man laaxatuuma quoi nekkuma di tegle ay yére yooyu noonu damay gis ni ma mel nii naturel ñi laa mel
wallaahi gis nga samay grand kon aw ma seen fay su ma bëggee def dara sax ñoo may téye te man tamit damaa respecté ñii de ndax ku naan la sangul sa taar la bëgg barke alxuraanu karim ñii aw ma seen fay boo xoolee seex boobu ak bii du benn wax naa ko keroog si sénateur bi nee naa ko boobu ak bii du benn ay réeg yooyu noonu jaaxaluñu de sama papa ngi nii xool ko bu baax kii ka la ama seen senior ñaata victoire la tegle ndogal moo am mu bëreeg Serigne Ndiaye xam nga amaana làmb xam nga dafa xaw a kon kon man ñii bu ñuy contact ak man di def si man doole def si man xam-xam waaye gars Bombardier sax bu taxawoon sama kanam damay jàpp ne dama koy fay. mais keroog dañoo gis mayoo ko dara ci face to face bi Modou Mbaye taxaw seen diggante nga dox ci kawam ba di ko buux di ko teg loxo di ko def yenn yi jour combat mën nañoo xaar Cheikh Super Diamono boo xamante ne arbitre naan prip mu dox ci kaw adversaire am Armé bu Ngéwél agressé ko xeex ak moom bëre. mooy li ma la wax combat bi wallaahi parce que dama doon ñëw ci ay làmb wax yenn saa yi mu ñëw làmb ji demee neneen dañuy jàpp ne da ngaa bëri wax combat bi du ay wax moom puus ma ko moom moo ma puus man damay ñëw wax ak moom taxaw ci kanamam moom mu puus ma puus na ma 10 000 fois mais man puus ma ko mais li muy bañ ma laal ko bu jour combat naa ko laal n'est-ce pas waaw bu arbitre sifflé moom bu mu dellu ginnaaw rek man du ma dellu ginnaaw naxantew ma Armé wallaahi naxantew ma du ma waat quoi mais gaynde xol laay waxee naxantew ma yootu ma bu arbitre sifflé billaahi laa la waatal ma tourné xool ñii nii ñu nekk sama ginnaaw nii wallaahi bakkan bi laa fay bàyyi mais damay am ndam. à chaque fois buy wax ne bakkan bi laa fay bàyyi mu mel ni Cheikh dafa décidé ci combat bi lan la daam loo yoreel géejawaay wala lan la mooy problème. non du géejawaay sax gaan suma yaay daa sonn ñun dañoo sonn si location bi quoi li mbëri di def nii di prouver ñu leen di fay ñu dem jini kër ñun dañ ko war a am te lenn moo koy maye fulla fayda ak jom arbitre sifflé nga ñëw daan sa adversaire avec manière te loolu mu ngi ci man ñii ñoo ko def si man kon pourquoi waruma ñëw appliqué ko. amul leneen. ku xam Armé bu Ngéwél xam ne day xeex day bëre bu songee day def ay action yaa ngi bàyyi xel ci yooyu. bàyyiwuma xel si loolu nee nga ku xam Armé bu Ngéwél day xeex day bëre bu simeekoo nga ne car macha allah bu simeekoo nga ne seex ko ëpp doole mais kooku bu arbitre sifflé damay dox si kawam ñëw appliqué ko daan ko avec manière xanaa boobaa man maa mën a bëre du ay wax la 27 laay xaar la 27 yàggatul bu ñu nee la si ngay dee bu yeboo nga préparé déggoo ma de wallaahi laa la waatal la 27 gi nii di ñëw balaa timis buy ñibbi dina ma woo téléphone wallaahi laa la waatal déggoo ma dina ma woo ne ma mbër xaw ma ne woon lii moo nekk si yow gaynde wax yomb na trop mais man jàmbaar laa de. mais ñenn ñi jàpp ne Armé moo ëpp doole moo gën a diis. na jël am problème na jël man am naa ñii damay dégg te suñu borom nee na ku am ñaanu waajur doo sonn waaw boo déggee ma ne la am naa ñaanu waajur samay gànnaar ñaanal nañ ma kon jour làmb ji damay ñëw rek tari. mais lu waraloon voyage bi moom la wala da nga voyage combat. non combat bee passé nee naa la damaa ñëw ñii teg ma lu metti mais ñi ma yóbbu si boppam xam nañ ne parewu ma man si jëmm boppam xam naa ne parewu ma ndax poids bi ma indi waru woon a bëreeg loolu poids bii ma yor nii nekk lese nekk athlète su nekkoon moom laa bëreeg sama adversaire Brise de Mer kon sigi teen la. looloo waral teel a ñibbi si biir waaw dañoo korité samay gànnaar ne ma naa teel a ñibbi sama papa président ne ma soxla ma ñu nga toog fa soxla ñu ngay liggéey saal sama mag ama seen junior sama papa xam nga ay Serigne Ndaw ambulance sama gars yi fii nii xam nga ne ma naa ñibbi si quoi naa ñëw contact bi affaire yi lii la contact diin te booba léegi maa ngi si kon jour làmb ja amuma lenn lu may xalaat Armé lépp lu mu yor moom na ko ñëw jéem a jëf waaw kon ay defante la rek ne rek su njëkkee ay defante la bu ma xaaree damay def si kawam ñëw daan ko. combat fu mu toll waa Géejawaay. waaye yow loolu ngay laajte Cheikh Super Diamono Armé bu Ngéwél ngay laajte fu mu toll waa Géejawaay man Armé nekkul moom mu war a tee xoolal ñi ma bëreel ku daan Giro Seras dama lay limal ñett rek Ziza bu Pikine Mamour Fass gaañ Armé maa moom bokk ñu ay adversaire de waaw suñ simee ko li ma la wax rek suñ simee ko yaa ko wax sax yaay gën a jekk nee nga grand combat bi sax kenn du leen xool waaw bu ñu bëree ba pare leen lu lonku de incha allahu rabbi. mais nee na côté mobilisation moom da ngay xaar ndax deni biram ak waa jam ñaajo ñu ngi waaj bu baax a baax nee na côté mobilisation doo am dara moo lay ëpp mbooloo mooy yëngal ci kaw supporter ma yëngal ci kaw moom mu yëngal ci suuf.
waaw moom na yëngal ci si supporter bi nañ yëngal ci kaw moom mu ñëw jéem a zanala jéem mu ñëw daan ko ñibbi rek en tout cas waa Guédiawaye sama waa koñ 53 ay ñëpp a ngi pare combat bi ay wàllu mobilisation moom man sama yoon nekkul ci ay billets sama yoon nekkul ci ay dara en tout cas samay supporter sama reliquat jënd naa si ñaari bloc maa ngi woo bonne volonté yëpp ñu ñëw jàppale ma mais affaire billets yi sama gars yi nee nañ sama yoon nekku si man nee nañ li ma sant mooy sama jour làmb ma concentré wu sama combat samay entraîneur ma respecté samay entraîné jour làmb ja ma ñëw appliqué mais wàllu billet yi ñi ko war a yor ñoo ngi ko yor wàllu mobilisation ñi ko war a yor ñoo ko yor. dafa ñaan ne ko ëpp mbooloo yàlla na ko yàlla may ndam. waaw xam nga loolu noonu moom li mu bëgg la wax rek waaw mais en tout cas làmb ji ku si gën a sonn ku si gën a daj coono ku si gën a sonn ku si gën a daj coono wallaahi yàlla na ko suñu borom may ndam. billaahi combat bi génne dama ko bëgg fu mu ko teg benn teg naa ko fa 10 000 fois wallaahi lancim te ku ñàkk jëriñu de te damaa ñàkk jour làmb ja la Sénégal waxuma la àdduna de mais Sénégal lay gën a suivre làmb si la ñuy respecté Cheikh Super Diamono du ay naxante nag. mais bis bi ngay bëree mu war a nekk 20 ans yoo xamante ni mooy 20 ans de carrière Assane Ndiaye ci làmb 20 ans de carrière Bawol production nga war cee bëree ban yëg-yëg nga ci am. waaw loolu noonu yëg-yëg bu rëy man Bawol laa Bawol pur sang laa di woo waa Bawol bépp nag surtout Bambey bi ma dëkk xam nga waa Njaareem xam nga di woo waa Diourbel xam nga waa Mbacké Baye Fall yëpp xam nga bépp Baye Fall ñu ngi lay woo si combat bi xam nga waa kër Maam Cheikh Fall xam nga waa Bawol yëpp su ma limee damay juum mais man Bawol pur sang laa waxuma laa nag promoteur bi nekk sama papa Assane Ndiaye sama papa la sama lépp la kon combat bi maa ngi koy ñaanal bis bi mu tëgg nii ak bis bi mu jëm lamb yi mu mës a tëgg yëpp bi yàlla na si gën a réussir bi yàlla na si gën a riis incha allahu rabi sponsor yi yàlla nañ gën a ñëw gën ko taaw yàlla na ko ay sponsor feeñu balaa bisu lamb ja incha allahu rabi mais maa ngi ñaan suñu borom yàlla may ma ndam aussi ñi am combat si école bi ku si mel ni Boy Pulo xam nga Billy Boy xam nga waaw mel ni ñoo fi am combat de yal na leen suñu borom defal ndam Guédiawaye ñu fi am combat aussi ku si mel ni sama grand Maguette Seck Boy Niang Baye Ma Ndiaye xam nga Macha xam nga Balla Gaye 2 xam nga képp ku fi am combat daal yal na ko suñu borom may ndam mais le 27 yàlla suñu borom maa ngi koy ñaan yàlla nga ma fay sama xol si le 27 bisu arène nationale boobu maa ngi lay ñaan yàlla nga ma fay sama xol ma ñëw daan armée ndam boo xam ne daf ñuy yokk ñun ñëpp xoolam bu may yokk man kese de bu ñuy yokk ñun ñëpp waa école bi waaw parce que école bi suñu amee ndam rek day mel ni école bi la bu amee seen amee ndam day mel ni école bi la waaw man yéene ma sama bopp man kese dama yéene ñëpp jàmm. yaakaar naa ne kàddu yi am na solo ñu bàyyi la nga woote. waaw kon niñ ko waxee rek xam nga waaw di ñaanalaat sama gars yi xam nga 50 Cent xam nga Cheikh Kayma bébé guy gi xam nga gars yi fii ay ñoom Jaw xam nga Fadam Junior mi Jaw ak Fadam de Bada xam nga mbër yëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla may leen combat parce que tamit xam nga ñun ñëpp ay xale lañ quoi ñun ñëpp yéenante jàmm bébé guy gi mi fi jóge nii gis nga kàddu yi ni mu rafetee sama mag suma papa Eumeu Sène Junior xam nga di leen ñaanal ñoom ñëpp jàmm Boy Ndiago maa ngi koy encouragé xam nga waaw di ñaanal Cheikh 2 waaw ne ko lii yàlla na nekk ay ndam ak kii Cheikh Ndiaye ak kii nii waaye nu mu tudd Zos xam nga di encouragé aussi Zos xam nga di ñaan daal école bi yàlla na fi jàmm yàgg di leen wax ni ñu mel nii nañ ko continuer rek wallaahi buñ ko continuer rek ñun ñëpp suñu borom daf ñuy defal jàmm nañ gën a boole xol yi ñu nekk benn xam nga waaw sama papa aussi aw ma fayam wallaahi kon ni ma la ko waxee rek lamb yenn saa yi di nga si nekk doo xam fan la mais di nga dem ba si yàgg ay nit di la woon di la wax fii la kon maa ngi nuyuwaat sama soxna bu baax a baax di ko wax aduna yombul mais na gën a góorgóorlu xam nga di sant ay famem bu baax a baax su mel ne suma yaay xàlla et puis Maroc xab si wàllum maa ngi koy sant di ko gërëm di wax sama yaay xàlla sa xarit yi nga xam ne ñu ngi may ñaanal ñëpp ñaan yi maa ngi koy dégg maa ngi dégg ñaan yi bu baax waaw di nuyu sama papa Mbub Couture sama papa Keba xam nga di nuyu waa Diourbel sama maam Tanta xam nga sama maam Tanta maa ngi koy nuyu sama nijaay Ahmed Mbub Ahmed maa ngi koy nuyu xam nga di nuyu sama yaay Kati xam nga di nuyu sama yaay Daba depuis Argentine sama papa Modou Mbaye xam nga di nuyu aussi sama papa Ousmane Mbaye xam nga
sama maam Mbasu xam nga sama bàjjan Adja bàjjan Nogay xam nga sama papa Abdou Aziz xam nga sama papa Baye Mbaye sama famille soxna bàyyiwuma kenn su ma limee dama juum maa ngi woo ñëpp xam nga di nuyu aussi sama mag sama xarit laxaat maa ngi koy nuyu sama mag la sama xarit la laxaat Séri Mama Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax xam nga di woo sama benn grand Omar Diop Keuz borom benn tali borom notaire xam na notaire ku fi am soxla boo ko woowee mu def ko Omar Diop Keuz waaw wallaahi ay billet rek lañu soxla ñu xaalis sax dinañ ñu ay billet kese jigéenu binet borom Allemagne maa ngi koy woo si combat bi di ko wax sama yaay binet ay bloc rek laa bëgg billet rek laa soxla pour samay supporters mobiliser ndax làmb léegi mobilisation moo ko yor xam nga sàll kii maa ngi koy remercier aussi Ngari Diouf borom Pikine Ngari Diouf doom day Xaadim Cun Séeri Aja Daba Ngari Diouf di nuyu waa Gëbla Gë di jëloon nuyoo bi di ko teg si loxo laxaat waa Gëbla Gë yëpp Ngari Diouf aussi maa ngi jël nuyoo bi di ko teg si moom keroog bi ma jógee signature bi daf maa woo démb may ma xaalis bu bëri barke alxuraanu karim Ngari Diouf aw ma fayam aussi Pape Mama Fall maa ngi koy woo si combat bii nii président école lutte Balla Gaye 2 gis nañ ni ngay taxawoo waa école lutte Balla Gaye 2 gis nañ ni ngay taxawoo Géejawaay Pape Mama maa ngi koy woo si combat bi bépp saraxule bu nekk Sandaga ñu ngi lay woo si combat bi Saako doomu ndey Balla Gaye 2 gis naa ni nga may conseillé bu baax a baax xam nga Saako aw ma fayam xam nga Youssoufa Touré la lumière du Sénégal aussi maa ngi koy woo si combat bu ñëw jàpp si ay billets rek laa soxla Youssoufa maa ngi lay woo si combat bi waaw di wax ne ku bëgg lampe bu leer demal lumière du Sénégal waaw ay lampe yu wóor la ñuy jaay boo ko taalee nga xam ne ñëw boo nee lumière du Sénégal kay jeexal na wax waaw Youssoufa Touré la moo koy jaay ak Sakho doomu ndey Balla Gaye 2 saraxule boo nee saraxule yi nekk Sandaga rek doo laajte fan la waaw booy dem garage Lat Dior comprendre nga di woo axlu Géejawaay bépp autorité bu nekk Géejawaay ñu ngi lay woo si combat bi di woo waa Italie sama yaay Kiné maa ngi koy woo si combat bi Fat Kiné Thiam xam nga di nuyu sama rakk yi ñoom Fatou Mbaye ñoom Binta Mbaye di woo tamit sama rakk yi nekk Italie ku si mel ne Baye Samba xam nga ak Baye Zal maa ngi leen di woo si combat bi di woo sama benn mag Daouda Diop maa ngi koy woo si combat bi borom Colonia Daouda Diop maa ngi koy woo si combat bi mu ñëw jàpp si bu baax a baax xam nga sama papa Buuba borom Italie aussi maa ngi koy woo si combat bi xam nga di woo axlu Géejawaay bu ma limee damaa juum mais képp ku ma limul jàppal ne damaa juum xam nga sama yaay maa ngi koy sant bu baax a baax sama mag góoti aw ma fayam chaque jour que jëfee moo may jël si entraînement di ñëw di nuyu ay soxnaam bu baax a baax di leen jéggalu bu baax xam nga su ma amee combat du amati temps du xamante nan lay def day arrêté liggéeyam kon kooku aw ma fayam góoti aw ma fayam barke alxuraanu karim di sant sama gars yi ay ñoom Ablaye Sall Babacar Sey xam nga Saliw xam nga ñëpp daal baata xam nga gars yi yëpp su ma limee rek damay juum ku ma limul comprendre ma fi yaa fokkati bi ñëpp maa leen di sant Cheikh Mouhamed Fadel maa ngi koy woo si combat bi di ko sant xam nga doom nday Yande ku bëgg yëre yu baax tamit jaaral si Yande la bool di woo waa Géejawaay bépp xam nga su ma limee daal damay juum école yi Mor Faram aw ma seen fay di Fat Dem jigéenu ma jigéen Fat Dem ñu ngi lay woo si combat bi bu baax a baax jigéenu ma jigéen Fat Dem ak Espagne jongu xam nga Moro jongu xam nga sama papa Ibou jongu sama yaay Aïssa Wade xam nga ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo di nuyu sama yaay yaa maari aw ma fayam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu aussi Seck iPhone di ko wax keroog xam nga signature bi ni mu demee la Seck iPhone borom Dubaay xam nga di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo borom Maroc waaw di nuyu waa marché Médina yëpp si Maroc Seck iPhone maa ngi jël nuyoo bi di ko teg si loxo waaw mais maa ngi lay wax blog laa soxla mafia bi yëpp nañ jaarale affaire yi sa loxo di nuyu sama yaay Fat Mbacke aussi borom marché Médina xam nga di nuyu sama benn grand sëriñ xam nga di la nuyu di nuyu sa caméraman di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg yàlla nañu yàlla may talak fekkee la 27 suñu borom may ñu ndam si kaw armée incha allahu rabbi si kàttanu yàlla mais fii nii yàlla na fi jàmm sax yàlla na fi jàmm yàgg jeune espoir yi fi nekk yëpp yàlla na leen suñu borom defal combat kii ouverture bi yàlla na ko suñu borom may combat bu gaaw te mu nekk ndam ama seen junior mi am na solo ayca jërë ngeen jëf mbokk yi leen indiloon ñu nag Cheikh Super Diamono di béggal ak caméraman Aliou di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion. yaakaar ne lii la yaa ngi tax sa bopp mbam àll bàyyi caaxaan buñ tëjee barrière yi nga xam ne affaire yi du doole xam-xam la